salaamaaleykum yéen a ngi ak Saala bu seen émission fee mu fi ak feneen tey moom décoration tàndarma laa leen indi pour seen ay plats sucrés ay ca ma nga noonu donc am nañ suñu tàndarma li ñuy def tout simplement rek mooy jël suñu paaka diviser ko en 4 daanaka vidéo bi rek boo leen ko seetaanee jarul sax may wax mais yéen comme que da ngeen a bëgg sama baat bi bëgg samay ak samay ay ca kon nañ dem buñ ko diviser en 4 ba pare dindi xoox bi teg ne lu ñuy def mooy jël ciseau bi benn càbb bu nekk ñu diviser waat ko en 2 voilà départ bi 4 la ñu amoon léegi gis ngeen ko on va se retrouver avec 8 léegi nag ñu commencé di ko modeler gis nga ko pour xëcc cat bi mu génn tuuti mu am finesse voilà mën a rafet gis nga ko noonu rek nga koy doxalee gis nga ko modeler ko tàndarma day nangu nga modeler ko gis nga ko noonu nga koy def léegi boo ko defee noonu ba pare ba modeler ba pare nga daal di koy ubbi tuuti mu am ouverture gis nga ko rafet mel ni étoile walla léegi nag bu ko defee duñ ca yem de li ñuy def mooy jël suñu chocolat daal ne ko tegg ca digg ba gis ngeen ko noonu voilà pour indi taar plus de taar voilà ak plus d'esthétique duñ ca yem ñu jël suñu ay gerte gis nga ko noonu daal di ko cay placer ku am leneen lu la neex rek mën nga ko cee sànni pistache loo leen am voilà gis ngeen ko noonu mu daal di pare rafet bay bëgg a dee lii nga jël ko teg ko ci sa ngalax bëgg a décorer sa laax sa caakri plateau fruit nga sànni ko ci un peu partout c'est super joli ay ca ma nga noonu lii laa leen indi loon tey j'espère xel mi la indi neex na leen bu leen fàtte abonné aimer partager vidéo yi pour plus de visibilité s'il vous plaît jaar sama Instagram abonné fa s'il vous plaît boo leen bëggee yeneen vidéo yu mel nii wax leen ma ko ci commentaire yi